فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز لعل فيه للنبي تبصرة والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين بقي جاكارلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيوات نين تيجي جتاي غستو بي نين تاما اما كادو ديني جي ديكو امي في تي دوز استيوي تيجي تام كادو جي نيو دي تاخاوي بن تانك سي نياري تانكامي تا موي تانكو حكامي تيجي تام ني اندي حكمه بو ام سولو كوم نيغا خامي ني حكامي كو جيتو ييب نون لا ني امي وون سولو وايي موي حكمه بو ام سولو بو خامني بو جارا باي خيل موي الحكمة التاسعة والخمسون جروم فكيل حكمة أجروم نينت ابن عطاي لاي السكندري نتو يالكم أغوغوغ دي وحني ما قادك شيء مثل الوهم ما قادك شيء مثل الوهم ابن عطاي لاي دي للا الدل كن تقولك لود الوهم lila dal kenn tegulako ludul al wahm hikma bi jall dañ don wax ci mbirum beugé ibn atay lay ne garabu toroxtane so ay wankasam lewe bu naté teurey dafa fekk mu saxé ci juwu beugé da fek mu saxé ci juwu beugé kon beugé bu juré garabu toroxtane lay don gu mag gu reuy té bari xop waxon nañ li ci aju lepp kérok ci hikma bobu hikma bi ñew tay di agalé déggin bobu di wax né ma qadaka shay'un mithlu al-wahm c'est-à-dire sa beugé gogu la jural sa toroxtane gi dara tegulako ludul li tuddu al wahm wahm bat la bo xamne limuy tekki moy tek dara lumu donul tek dara lumu donul wala gem lu werut wala gem lu werut wala gisse nu wutek wahyu tek dara lumu donul wala gem lu werul wala gisé nu wouté ak wax waxmu nak lu doy war la ndax bu nit ki xassé gisé dara nu mu donul lola lamuy tekki moy lamuy jur ci mom moy ak bëggé té bëggé goku moko jural traktaade bu dafa am ci jamono ngeen deg xalé yi di wax naan dama bëgg tekki ko gis muy kër kër rek soko laajé lutax muy kër kër yi mune la dama bëgg tekki té xamul né tekki taxula texé té bu la tekki rek taxé juk so ca aggé ca la nga tuddé tekki bo ca aggé da nga gis né la nga doon wër du lolu la nga don set gisuloko motax suñu ben oustaz bu bax oustaz ibrahim khalilo day wax ne tekki ak texé ñaari baat yu jara xamé lañ ndax nuro wuñu mune texé ab dekk la bo xamné yoon wa ca jëm ca la dekkup tekki nek texé ab dekk la bo xamné yoon wa ci jëm ca kaw yoon wala dëkk bu ñuy wax tekki nekk kon
lila wara taxa wadjal tukki na nek jëm ci dekkup texé ndax lolu bu amé far force da nga jaar ci dekkup tekki ndax ku jëm ci dekk bo xamné mo nek ci gënaaw tekki sofa agge da nga jaar forcément ci dekkup tekki waye bu la tekki taxé juk té tekki mo gëna jégé texé so agge ci tekki da nga gis né la nga doon wër nekul ci dekk bobu té nak tekki moy lan rawati né su féké tekki yow ni ngi ko déggé moy ni gëna li gëna soufé ci mbirum tekki té moy am xaliss xalé yu bari suñu né dañu bëgg tekki yobbu seen yaay makka lañ ci tek dama bëgg tekki yobbu sama yaay makka dama bëgg tekki tabaxal sama yaay kër kon ñom seen mbir yépp moy tekki té tekki bobu xaaliss la leen koy may kon nuñu amé xaaliss baxna kon nuñu amé xaaliss baxna té xamuñ né bu féké dem makka da nek farata buñ xassé tekki liñu tuddé ñom tekki té moy buñ amé xaaliss bala mo nek farata ci seen yaay ñom la ñëk nek farata ci ñom kon suñu jëlélé seen bop japp né ñom waru ñoo dem makka buñu yobbé seen yaay makka yalla taxut motax duñ ci am yalla kon tekki bu féké limuy tekki moy am xaaliss kon tekki réglé wul seen problème yi tekki réglé wul problème kenn su féké limuy tekki moy am xaaliss ndax am xaaliss taxula téxé tekki dëgg moy mana fajj gatché moy mana dagg boumu gatché su mané boumu gatché nak mang ci djublu boumu gatché aduna yi ak yu alakhiray kon tekki gëna yaatu am xaliss ndax du xaliss do ngay fajj boumu gatché kon tekki dëgg moy mana fajj boumu gatché mo xam gatché aduna yi la wala gatché alakhiray so xasse mana fajj boumu gatché rek da ngay bëgg ci sa bop bëgg ci sa borom say mbokk bëgg ci yow lolou moy texé kon texé mo gëna for tekki kon dala texé taxajuk waye bu la tekki taxajuk ndax bu la texé taxaw jëk bala nga texé tekki lolou lu jara bayyi xel la ndax su du lolou da ngay sonn ci mbir ba jot ko te du régler ses problèmes lolou mom la ibn ataï lay baña bañ mu dalñu te lolou likoy djub moy wahm moy tek dara lu mu donut tek dara lu mu donut wala gem lu werut ben way ngi ni bo xamne dafa juddo ci dara xamul lu dul dara ay wayjuram tek ay doomu dara mu am yene jang diina ci jang l'islam jang sharia jeffe ko mu soobu jang momu am ko ne ko yoon wi nga jaar du woowu ndax li du la jural ëlëk lu dul proftane ak wëru ci say nawle li du la jëral ëlëk lu dul proftane ak wëru ci say nawle demal jang leneen luy tax ëlëk nga man sa bop mané yor sa bop yor sa ñabot wax joju rafet na ci deggin waye est ce que wërna est ce que ku fi bayyi ñangum diiné bi ak xam xamu l'islam bi est ce que ku fi bayyi dem séti leneen da nga fa dajé tranga ju upp ji nga jëlé yalla dik ci jàng diir ji lu jara bayyi xel su ngeen sétlo daara yu bari ci Sénégal fay nañ légui ñi ngi sant yalla wax deug yalla ndax daara yu bari tam judd nañ ci réew mi waye dekk yi ñu gënon na xamé njangum diiné dekk yu ci bari tay yalla natto na leen njang amatu fa seen daara fayna té la ko jur moy al wahm moy ña donu daara ja dañoo défé won né dañoo tardé dañoo défé né keneen donu na lu upp ñariñ li ñu donu ñu ne fa ñukku daara ji dem jàngi leneen ba ñu jàngee loola seen soxla fajuwut
te meunatu ñu delu ci dara yalla ni yalla bussal ci lool lool moy waham waham kon moy tek mbir lu mu doon bari na ku genn dara ji ngir bañ ko ko raw ngir bëgg tedd ni ñepp fa mu sentu won taranga bam fa agge taxu ko tedd té sak bi yalla defalon ay wayjuram defal ko dara ji mom sak bobu sagge ko na ci mom bëb bu set nga gis ko xamné dafa nek à l'occident difa liggéey l'occident dafa bari bëri bu liggéey ka yo xamné da fay jaxaso ak lu diiné ayé xélam du dal liggéey buñ ko proposé rek même bu bëré ñariñ bu démé ba ci biir gis né and nak luñu aramal xélam du daj dal su ko défé mu wëlbeuti ko laaj oustaz wala serignam su dajé ak serign bu melni man nak nga xamné yombalal nit ñi seen diiné donc moy seen spécialité ñu né ko nono jaruko tay nu roowul ak dembu jamono ji ku ci bëgg dundal lu sel kessé kessé da ngay torox légui gëmmal rek té dugg ci té xamné daroro la lolu wahmula lolu wahmula ndax diiné lu mu ay rek ndariñ nekku ci dafa fekk nak bayyi li le diiné ayé dafa and ak ay natou fa ay natou parce que yalla so proposer sa bop né man fasiyénéuma def lu mu ayé fasiyénéuma dundé lu lew dana la sonal ba xam ndox lool deug la ci yow ndet waye so yaggé ci pass pass bobu fas ci sa tanku tubé xar ci sa tanku tubé bu yaggé yalla jox la buntu dundu bu lew bo xamné diiné ngañ ci dara kon wahmu te moy tek dara lu mu doonu wala gem lu werut yobbe na bataay nit mu dugg ci mbir mo xamne dinam dako ngagn dinam dako bagn waye ñu rafetalal ko ko yombalal ko ko waye lamuy jur moy bu ca deme ba ca bir dana gis ne ajom fajuul bet bu set nga gis jigen jo xamne dafa melone ni ñepp di sol lu ko neex di feñal ci ciirem lu ko neex di genné ay awram ci biti ci dogalu yalla mu jekki jekki yegne lolu du jëfu julit bu jigen jigen bu jul jigen bu julit bu jigen l'islam da ko sante neub aw awram buy genn kërëm l'islam da ko sante mu neub li jigen ci mom buy genn kërëm tolu jigen l'islam teggu ko jigen ndax ba ko sonal dedet dafa fekkone jigen day nit comme gor jigen da wara dugal loxom ci li dox ci rew mi ci dekk bi ci penc bi jigen bu genné loxom ci doxinu rew mi bu genné loxom ci penc bi du jak kon amna aw sas wo xamné jigen moko wara bay ci tolu penc mi lolou nak ngir mu man ko lek lek da fay jur mu dajé ak ay gor dajé gor ci école ba dajé gor ci dispensaire ba dajé gor ci ministère ba dajé waw bu bëggé duggal loxom ci penc mi dal lolou dañ ko jural muy dajé ak ay gor gor nak niko yalla bindé mom nurowul ak ni yalla bindé jigen jigen yalla dako sam arko may ko maîtrise ba nga xamné jigen man na andak sagom ci kanamu ngor ak gor ba gor du ko xam jigen yalla may nako force de retenue force bo xamné man na téye bopam ci kanamu ngor ak gor ba gor du ko xam ba bu set jigen dajé gor go xamné moko téré nelaw suñu waxé deug rek goudi bi yépp mom la doon gënt mo dajé gor gogou ci ay circonstances won ko ful ba gor ga def né da ko bañ lolou maîtrise la bu yalla defal jigen kon jigen mo gëna am maîtrise ci and ak sagom bu dajé bu ngor ak gor feñé ci kanam
gor nak mom ñaare da fay xawa ñak solo xawa ñak solo ci walu ba nga xamne lu feñ ci jigen ak jigen rek lu feñ ci jigen ak jigen bu dajje ak jigen rek dootu jël jigen au sérieux dootu wax ak jigen ci nitem gi mais ci jigenem gi rek lay wax di commencer di ko wax ni nga dikke ni nga solo tudé na la ko yofu ñak fayda yoy gor mom da fa ñak solo waxin la du gor ñep dañuy jangalé ci digënté gor ak jigen ak jigen mom ñaare gor ñu bari amuñu maîtrise té ci sen bop su lolu amé nak jigen su féké day genn di genn walé jigenem gi kon penc mi dara du fi jak ndax su dajé té gor la leen taxone dajé duñ ci wax ci neneen lañ wax ci jigenem gi rek lañ waxati jigen su yobale jigenem gi ci penc bi ci dajé yi muy dajé gor mo xam école ba la mo xam dispensaire ba la mo xam fep fu mu laaj mo dajé fa gor yobale jigenem gi suñu dajé la leen taxone dajé duñ ci wax ci jigenem gi rek lañ wax l'islam ne lolou du soti kon yow jigen boy gennati li jigen ci yow neub ko ba mu dess li nit ci yow lepp luy jigen ci yow rek neub ko ba mu dess li nit ci yow moy sa xar kanam bi ak sa ñaar loxe su ko defé gor go dajal mu jël le au sérieux wax ak yow ci sa nit gi fekk sa jigen gi neub nako neub nga ko bu jigen xamé lolu fas yene jeu rôle bobu commencé mour ñu commencé nan ko li nga dugg ni day bu fekke ci nga dara continuer sey mom bootul doko def ndax gor ñi tam bugu ñu duñu mëna sey gor go jigen ju gisut yow amago borom kër demago fenn yaangi nek xalé bu xonku ciur di mur rek di muru man lañ kenn ku la gis kan do xam noy nuru li mom soko dekké do am borom kër bari na xalé bu jigen bo xamne bëggon na nek julit ci walu gog walu muray ndax muru dong nak taxula mat julit muru dong tam taxul nga gën jigen ni waye muru mom farata la ci farata yi yalla tek jigen def ko kuko def jigen ju ko def na ben farata ci farata yi ko yalla sant mu dess ci dess nak ndax def na ko le de ñu ne ko bo de muru do am borom keur bari na xali jigen yu bayyi muru lolou motax lolou wahmu la ndax damay wax xali jigen ni nañ def attention xali goor yi buñuy fo lañuy wut ko brancher waye buñuy tak jabar ser lañuy tak il faut ñu def très attention xalé goor yu bari buñuy fo lañuy wër ko brancher ndax ku brancher neexa foal waye buñuy tak jabar ku ab ser lañuy tak ndax ser lañu wolu ne luñu sekk ak mom ci seen digënté la yam ab ser lañu wolu ne lum leen jural seen dom la kon il faut faire très attention kon gëm lo xalé jigen yi ne muru da len di yakal sen dundu day tax day am c'est pas vrai amna xalé jigen yo xamne muro tax ñu am borom kër amna xalé jigen yo xamne muro tax ñu am borom kër parce que xalé yu goor yi nga xamne dañu dem sen yaakar di tass ci yenn xalé jigen di yak sen yaakar di tass sen xalé jigen yi bañu def ne jigen yu bax amatul leg sen yaakar joju mi ngi delo ci ci ñom buñu gisé jigen ju nango solo ni l'islam wax ben way ngi ni bo xamné borom xaliss la di liggéey entrepreneur businessman lu mu am bu at mi jexé mu xayma ko su maté nisab mu génn azaki diko def mu juro ko jam li muy am mu bari mu new mi ngi koy jarño te itam xelam dal ñu ñew na ko yow liggey kat bu bes nga da ngay dooro jog ni nga tambalé so continuer ak mom do massa nek grand entrepreneur bu mag do massa nek borom homme d'affaires bu mag ndax su fekke lo am lu mu tuti bu admi jexé nga gënné asaka ji kañ ngay am bénéfice bu doy bu meuna tax nga meuna concurrence ak sa moromu entrepreneur nek ci martin mu gem lolou mu gem ne genn asaka day wagn alal lolou wahmu la
lolou waxmu la lolou moy tek mbir lu mu donut lolou moy gem lu werut ku gem ne azaka day wagn alal yaangi def waxam alal azaka dakoy barkel dakoy yok alal azaka dakoy barkel dakoy yok dakoy ar dalako yok ci nombre ndax bo genné azaka ren sa alal bu gor golé bu déné da nga genné ci asaka lu upp la nga genné won daw lolou mi tek moy sa capital upp na sa capital daw kon alal jang yok alal ji day barkel ndax day fajj soxla alal bu barkelé day fajj soxla alal bu barkelu da nan gagne te du fajj ben soxla ndax fuñuy laccé ñaar fukki jooni sofa démé téméru jooni lañ lay lacc té jamono ju nek borom bi di la nat nat yu xali yu yobbu xaliss yalla nak bu mu nek nat bo xamné day yobbu xaliss té do ci am tiabu ndax alal bu lewut borom diko jarino té fokk bu dépenser ko té alal bu lewut kenn duko dépenser ci luy maye tiabu kon ci luy maye motax leneen gis yene bërepp yi nga gis ñuy batré alal judul jeex ci rew mu ñak bu melni sénégal daf lay jaxal rew mi ni ñu néw doole nga xamné duma mëna waxuma né 50% ci famille sénégalais suñu agné duñu rër buñu rër duñu agn wayé en tout cas famille bari réglé guñ agn ak rër ak ndëkki nga dem ci bërepp di sénégalais kessé ci biir sénégal nga dajé fa di battre ay lolu xam nga dé bu fekkone sañ nga ko doko def dang ko sañut parce que da nga yor lu lewut té war ko dépenser té mënu loko dépenser fu foy amé tiabo kon fo dul amé tiabo rek nga koy yobbu wamu lu bon la asaka itam bi xalal da koy yok da koy barkel da koy ar bari na ko alalam bari ay tolof ñak gën asaka ji do nga tax yalla nga wax ci sourate baqara ñaar témer ak ñen fuk ak juroom man zal ladhi yuqridu llaha qardan hasana fayudha'ifu lahu adha'afan katira ana kumay labal ma ful ko delo ko ko waxin la yalla soxla luñ dara dafa wax ne nañ ko lebal ci jaamam yi hadith qudsi bobu ñu bari ci ñun mokal ko te moy fi yalla di wax ne yow dooma adama ji joxna la bal nga lek ba sour waye bi ngay agn nak ma fatte nga ne ko yalla tuduna ci sel gi yow yaay rabbul alamin do xif do mar numa lay joxe nga agn mu ne ba nga agne ba sour xamone nga sa dekkando bu xif te joxloko mu agn té soko joxone mu agn man nga fay fek kon bu yalla né kuma lebal dafa wax né kuko lebal ci jaamam yi ku genné azaka jox jaamam yi ku genné azaka ba paré saraxé jox jaamam yi yudha'ifu lahu dana ko yok dana ko ful kaseeran nak la adha'afan kaseera yok gu metti wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un wahmu baxut wahmu day taxa fukale wahmu day taxa eppal beug te beug day jur toroxtane wahmu nak lu sew la fi ci rewmi amna mbotay imam bo xamne dañ don def sen congrès njitu rewmi ci jamono joji ñew fa ki jité won sénégal ci jamono jojo mu ñew fa bimu ñewé mu né imam yi ñak maano ngi yam ci nga am ñaari dom ben dom bi nga duggal ko école française mu jang fa amé fa ay diplôme mané nek enseignant mané nek médecin mané nek ministre mané nek député mané nek président comme man jenn jom ji nga duggal ko ci dara du meuna nek luddul imam lolou am njitum rew moko waxone ci ndajem ay imam du meuna nek luddul imam lolou wahmu la lolou moy jappe mbir numu dekkul ndax itam nak imam du ki gëna ñak chance ci société bi imam du ki gëna ñaka tekki ci société bi wax deug yalla même bu fekke ne imam yi nañ warona wajale sen bop wajale wuñ ko sen bop
même bu fekke imam yi conscience biñu warona am amaguñ ko même bu fekkone imam yi société bi fim len wara tek tegulen fa taxul nak ñu yes ci rew mi ndax ño xamne bu sérieux rek ke lu yépp daj len ñoñu yesuñ ci rew mi té fi ñu toll ni tembe malgré situation bobu nga xamne imam yu bari wajaluñ sen bop ci mat imam wajaluñ sen bop ci jeu sen rôle ci société bi imam yu bari amuñu jumtu kay yu nek imam imam yu bari fiñ len teguñ len faramal rek malgré lolu société bi ñu toll ni bu sérieux rek sen kelu ñepp daj imam yi kon ndajem imam ku fa dem di wax ne ñak mandu wayjur moy mu jël domam tek jox ko alcorane duma na nek luddul imam lolu kiko wax wahmu lay def dafa limu wax wahmu la lolu wahmu la lolu moy jappi mbir nu mu nekul ndax imam yi malheureusement pour ñep jëwuñu sen rôle ñun dañuy wax ci mbolo miñ bok ne liñu gëm moy bu imam yi maton liñu doon rew mi tuddu Sénégal li fi naqri l'islam dana fi joggé li fi naqri sénégalais dana fi joggé waye imam ngir mu mat limu doon dafa am ñetti condition bu ñëk bi moy imam day xam sharia ndax ko xamné lu xew nga wax lu ci sharia wax war nga xam sharia kon imam day jang yalla dogal nak du lolu dajul imam yep du imam yep a jang ñaarel bi moy imam day xam li xew ndax ko xamné lu xew lu ne war nga wax lu ci sharia wax lu xew war nga ko yegg te yegg ko namu xewé ndax soko yegut do meuna wax la ci sharia wax soko yegge te yegge woko dem xewé bo ci waxé djum waye imam bu xamé sharia bi yegg li xew da wara am fitu wax waw bu wax waw joté am fitu wax deet bu waw wax deet joté ñetti yépp nak wétay da koy wañi ci imam motax imam warul wét wétay day wañi xam xam wétay day wañi information wétay day wañi fit motax imam warta wét kon japp né rôle imam rôle bu soufé la ci société lolu wahmu la nu rowul ak li am docteur Ramadan Bouti mi nga xamne deg dinam ci hikam yi mom lay waxtane ak yeen mom lay nafar ak yeen bimu accé ci tombe bi dafa wax ji daw yaram mune wayjuram bimu nekké xalé rek lako jël té ci loxom diko yobbu dara bañi dem mu ne ko Bouti Ramadan mu ne ha mu ne ko man day buma xamone yoon wi yobbu nit ci yalla moy balé mbéd yi kon yow mi poubelle la lay def kon yow defu kayu mbalit la lay def di jël mbalitu mbéd mi di ci def ndax ñu ag ci yalla waye bima xolé ba ci biir gis na ne yoon wi yobbu nit ci yalla moy jang diinam ji te jëfé ko motax diina rek la bëgg nga jang te bëgguma nak ngay jang ko ndax am diplôme bëgguma tam nga diko jang ndax am fonction dama bëgg nga jang ko ndax xam sa diine dama bëgg nga jang ko ndax jëf sa diine neena loolu ma sama wayjur wax amon na torop jafé jafé ci jëfé ko convaincre na ma waye ñi ma masel dañ ma doon top naan ma yow sa papa da la bëgg sacrifier ndax fi jamono ju tollu sa jamono ak jamono nurowuñu yow yaangi nek ci jamono modernité jamono université jamono institut jamono centre de santé demal ñewal ñu dugg ci école yu gouvernement bi
école yu officiel yi jang am ay diplôme man na nek ministre man na nek député man na nek lepp néna wayé ciofel gi ma sama wayjur amalon ak pédagogie bi mu amone ci wax ak man taxna conviction bi ma amone ci lim wax mo gënalu xoot lima don deg sama nopi motax lima sama xari doon wax day jaar sama nopi rek jall mune tay ci tay alhamdullilah rabbil alamin jëlélena la sama papa yéné won ma am ko té moy xam dara ci diiné ji diko jëfé wayé tay ci tay sama aduna agna ci natagé fo xamné sentouma ko won sama bay sentou ko ndax professeur de l'université la jamono yimu wax li professeur de l'université la mën nga wax sax directeuru université la recteuru université jamono yimu wax li jamono yimu wax li fu nek lañ koy wo ci aduna bi jamono limi wax li bin na teru do jamono yimu wax li lim am ci teranga upp na ay soxlam ak soxla njabotam mune pourtant sama xar yoyo ma daan jema ñaax dima jaddlo sama ndigal wayjuri day fama mujj ak ñom moy ñom la yalla nattu fañ ma doon kamb gañ seenon ma daan fa ñom ñofu mujj daanu ndax ñom jangun diina ci jëfuñ ko fañ yaakaaron teranga bañ fa aggé fekkuñ fa teranga ja ñi ngi ni di souffrir ñu ci bari tay ma leen di jappalé lol wahmula xalé yoyu ni ñu gisé aduna wahmula moy tek mbir lu mu doonu sentu teranga fu mu nekkut bima liré li dafa fek jamono yi jall am sama ben wëleur buguma tuddu turam ndax émission la kilifa diina la mu may netti mu ne ma jamono yi len sen wayjur yobbe ndar mom ak yenen doomu dara yu melon ni mom ñu denkaane len ci ben kër parce que ndar dekk barké la won ñaare ku fa massa am njabot guy jang mo xam alcorane lay jang wala tubab lay jang fami ndar yi dañ lay yaatal nga dekk ak ñom néna kër gi ñu dekkon ga fonkon nañu di ñu jox ñuy lek di naan waye ñi doon jang tubab lañ gënon fonk ndax ñun suñu massa andi dem dara ja dañuy dox waye ñi jang tubab auto lañ leen joxon munema tay ci tay ñenn ci ñoña daan dugg ci auto bay jangi tubab ñenn ci ñom am man ma leen employé tay sama entreprise ndax ñu am luñu joxe dépasse lool moy ñi gisoon ne tek moy jang tubab lool wahmula lool wahmula lool moy tek mbir lu mu doonul wahmu nak dinay dal lu bari dina dal sax état sax dana tek mbir lu mu doonul waxna legui njitu rew mu dem ci am ndajem ay imam di len xamal ne wayjur yi jël sen dom dugal len ci dara ji ñu nek ñu melni yeen manu wuñ lolu wax mu la waye wax mu bi gëna yaatu lolu fi ci Sénégal les années 70 bari na doomu dara bu genn rew mi jangi avant muy genn Sénégal di am visa de sortie parce que bobu Sénégal visa de sortie la am so beugé genn rew mi da ngay am visa bari na doomu dara rawati na doomu dara yi sen wayjur laq won wala sen wayjur jot yon sen gannaaw bari na ci ku genn rew mi da nga signer ben contrat renoncer wu ci sa citoyenneté nga renoncer wu ci sa citoyenneté renoncer wu ci sa droit civil yi la rew mi jox te moy nga signer ben document bu ñu wax ni pendant ni après man mi signer nako ni pendant ni après document bi mo wax bopam moy ni pendant ngay jang Sénégal xamul yonam nekul ci yow xamul loy def la ngay def yonam nekul ci sofa dundé yow la neex sofa dé sa affaire ni après même bo lijeunté ba delu ci fi lo fi indi ci diplôme su yonne ko ci lo meuna xam yonu rew mi nek
lo meuna xam yow la concerné lolou bari na ko genn 1971 rew mi signé nga document bi man mi signé nako dang koy signé dem ci sa tuteur sa walul ahad mu photocopier dantem remplir ben dossier bi ba paré signé né d'accord na ci xalé bi mu renoncer wu ci ay droit fi civil am lolou wax mu la parce que ki ko don def nit rew mi fi nekkon jamono yoy nga xamné xeyna moko santane won dafa japonné ñi jangi arab ak l'islam amalu ñeriñ rew mi amalu ñeriñ sen bop comme kenn mënu leena ay rek nañ fexé bu mucc ci sen ay nañ mucc ci sen ay nga signé ni pana ni après waye li lay wone wahmu la lañ ko tégon doonu ko lañ gëmon wërut téguñ ci sax ñaari at bu bari ñetti at xamna ci sama yaakaaru bop ñi saytu mbirum rew mi ak ñi fi dugg ak genn man na am def nañ rapport won ngi rew mi ne ko ren digënté 71 ba 75 li fi genné ci doomu daara musta genn ci rew mi lool la japp ne mo xew li xew dal moy jaral na ngi rew mi jamono joju mu juk wër rew arab yépp fum fekk ab sénégalais wax rew mako dalal né buñu ko duggal ci école diiné yi nañ ko orienter ci école technique yi buñ leen duggal rek ci école diiné nañ leen orienter ci école technique waye nak bu leen nangoti ben sénégalais jogi sénégal ñew fi ngeen diko jox bourse direct légui da ngeen di ñew ñu signé ak yeen accord culturel nga xamné at bu nek ñi ngeen am ci bourse da ngeen ñukoy yonné ñun ñu xol ci sénégal ban doomu sénégalais mo mérito jox ko bourse bi ñu jox ko mu ñew waye bu leen jël ci sénégal direct boba la jël doomu sénégalais ci rew arab yi jafé ndax protocole bobu ñu signé accord culturel yoyu taxon na bo défé aventurier ba dem ci rew arab so leen ñaané bourse dañ na la dañoo signé ak sénégal accord culturel amuñu droit jël le direct jox nañ leen bourse nangam demal ci sa ambassade buñ la proposé jël la so démé ci ambassade bi na lolu tax demul won bureau de bourse ci sénégal ngay ñëw ba fi sama yoon nekku ci yow su ko dé nga nek fay torox wala nga genn demat afrique wala nga far continuer dem europe bari na ko aventurer dem europe situation yoy motax mu continuer am fa waye lima wax ne wahmu la moy état bobu mo ñu fekk fo bourse ñep bourse wat ñep li commencé 75 lañ commencé bourse sénégal ñep xala kon liñ waxon ne su ñoon nekul ci yow xamuñ ndax da ngay dé wala da ngay wërul parce que légui sen yon nek na ci ñom ñew nañ leen jox leen une bourse complète ba paré 300 yu nek nga am droit ci billet aller retour ñew sénégal set say mbok lolu situation la bo xamné ñu bëre bari ci doomu daar yi jaar nañ ci limay xam nañ ko wayé li woné né sen yéne sellu lon moy bo démé bo topé sa doomu rew ci biti japp ne ñoom xamuñu droit amuñu xelum tanal seen bop luñu wara jang kon da nga leen wara top orienter leen ñu jang liñ wara jang nga fexé ba convaincre leen am ñu nango def agronomie am ñu nango def STGO wala science matière scientifique am ñu nango def technologie am ñu nango def sax mbir mu aviation bo leen convaincre ci lolu so ñëwé ci réew mi su fekké ku sérieux nga té pass bu sel mo la lal war nga wax né kat doomu réew mi ma fekk ci biti fexé bañ bayyi ñangum diiné mi di jang technique ak yenen science yi xamna né buñu défaaté fi ñenti at dana am ci ñom ñu commencé ñibisi té buñuy ñëw lak wi ñu ko jangé lak arab la té fi lak bi ñuy liggéey lak officiel la nga xalaat ci ñom bu ñëw no leen di def waye dañu bayyi non rek so defé ba do sa ingénieur a ñew ak sa diplôme
dem ministère de l'agriculture wala nga dem fonction publique joxe ko ne man ingénieur la ñu ne la ingénieur ci lan nga ne ci agronomie ñu xol ko mu gis arab ñu daldi wotante e modou xolal ki amna ingénieur ci alcorane xolal ki ingénieur la ci alcorane fawda bobu la ñu créer rew mu doy war na sénégal rew mu doy war lool yeb bu xam mo ko jur waam moy tek mbir lu mu donul tra nga nekul ci jang li bayyi li tra nga mi ngi nek ci deggal wahyu nak suma ko waxe mo dayal lepp djubluma ci wahyu jang rek alquran mokal ko jang rek sunna yent yalla muhammad bokal ko jang fiqh dedet rew mi yep mu ñu nek ay imam même bu fekke imam lu am solo la ci rew mi ndax waxna ko legi ak di imam yi doy war lepp fumu serie rek kelu ñep daj len fumu serie rek kel yeb daj bu nit juddo dugg ci société bi lu serie la imam bu nit faato day genn ci société bi lu serie la imam bu rew mi naré jaxaso imam kon imam kenn mënu ko tutal ci ak nu mëna démé nak li ñi doy war kenn mënu len tutal ci société bi waye nak ñepp tam nak mënu ñoo nek ay imam ndax itam société bi du imam dong la soxla té itam du fiko imam fété dong ëpp solo lool mo tax l'islam dafa bëgg julit bi jang lepp xam lepp waye loolu du ko défé ci wahmu mais da koy def ci haqiqa day fexé ba xam li xew day fexé ba xam li xew su tanne rek du djum kon société bi warna am ay imam warna am ay enseignants yu sérieux enseignants yu am qualificatif ba paré sérieux warna am ay ingénieurs yu sérieux warna am ay médecins yu sérieux warna am ay ministres yu sérieux warna am ay députés yu sérieux warna am ay borom kër yu sérieux mais warna am ay serigne yu sérieux lolou nak yalla du yebal ay malaka ñu ngui defal ñun ñoy tan groupe bu sérieux bu ñu bëgg am ci domaine sangam ñu far ñu jël ci nit jox leen ñu sérieux ñu formé leen ci lolou lol mo tax yonti al muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa salam ku fonkon mbirum jihad la jihad bat bu yatu la ba danaka bu masana gis xale bu tollu ci dolem rek xelam ci def ko soldat lay nek mais yalla mo addu wa ma kana al mu'minun li yanfuru kaf yalla yonti al muhammad nit ñepp mënu ñoo nek ay soldat ndax société bi du ay soldat dong la soxla fa lawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa li yatafaqahu fi din tafaqahu fi din la wax lu téewon secteur bu nek ci société bi mënu leena ñak am ñu fa fété société bi ngeen tan ci doomu réew mi formel yobul len formel len ñu fété fa société bi la'allahum yahdharun ba nga xamne société bi dana man bopam kon l'islam diine ñum la est un tout indivisible l'islam diine ñum la l'islam lepp la amul ben domaine bu échapper diine ji kon il faut ñu bayyi wahmu bi ñu bayyi def le bi ak tek mbir lu mu doonut di agir ci li ñu wër li wor te lolu moy wax nañu jang xam xam yépp nañ ko jang te yalla tax nañ jang lepp te yalla tax kiy jang xam xam yenn yi ngir wax mu moy ki defé na tra nga fofu rek la nek même ki nga xamné dafa dugg école
japp ne ingénieur dong moy tax mu tedd man na dem ba ag ca te du tax mu tedd kon nañu jang te yalla tax nañu liggey te yalla tax kenn ku nek fi nga meuna fete fa société bi fete fa te yalla tax lolou moy li yalla waxone yonte yalla muhammad iqra bismi rabbik iqra ne waxone nañ ko kéro yonte yalla muhammad amna ñetti addi wajal bopam ngir xamne amna responsabilité bu koy xaar xeyna xamul amul détail waye yegoon na ci bopam ne amna responsabilité bu koy xaar ci société bi mu koy wajal bopam ñetti at ba togg ko ñoré jibril wacc jibril nekku fa nan ko li nga doon xaar ñew nak yalla neena legi yonent nga dafa ñew rek tambalé ci mom li yonent yi tekki tambalé ci mom liñ sant yonent wala tambalé ci mom li tax mu mëna nek yonent moy xam dafa ñew rek tambalé ci mom ci li tax mu mëna nek yonent li tax mu mat yonent moy xam mu ne ko iqra waye gis nga yalla dogal na heureusement pour ñun bam ne ko jangal waxu ko lu muy jang amul complément d'objet direct ndax lum ko newon jang ko rek lolal la julit di defene moy farata ci jang mais waxu ko de waxu ko lu muy jang ndax lim wara jang xajul ci aya bi xajul ci sax ci tere bi motax principe rek lay teug iqra waye bismi rabbik jangal waye na yalla tax na yalla tax jangal na yalla tax jangal alquran waye na yalla tax alquran sax soko jange te yalla taxut yak ñepp ayam wala ñepp tane la alquran ji sax bi tere yalla bi kuko jang te yalla taxut yak ñepp ayam wala ñepp tane la jangal sunna te yalla tax jangal medicine te yalla tax jangal technique yi te yalla tax jangal mbay te yalla tax jangal cham te yalla tax jangal nap te yalla tax jangal administration ni ñi administrer am rew te yalla tax ndax loy yeb ben bu ci nek rew mi mënu ko ñak te doomu rew mi rek ko wara defal te suko doomu rew mi mënut suko defé yak kon jang ko te na mok te na nga sérieux jang ko te na mbok te na nga sérieux sérieux nak moy wax lo man def lo man wax lo man def lo man kon mbok yi xamna né émission bi avancé né bu baakha baax téwul déssé nañ ay ben minute ma ngi ñaan xalé yi ñu afficher numéro yi ci écran bi su féké amna ay mbok yu doon top émission bi té xémé ma duggu wax seen xalaat ci lima fi wax bobu ba légui wala ñu am ay laaj yu ma mëna tontu su ko déwé ñu bayi la ñu dugg ci kon mbokk julit yi wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqu min haythu la yahtasib képp ko xamné la ngay yëngatu yalla tax dang ci am résultat képp ko xamné la ngay yëngatu yalla tax déggal yalla tax dang ci am résultat dang ci jariñu dang ci jariñ say mbokk dang ci jariñ sam rew képp ko xamné nak la ngay yëngatu yalla taxut ak lu loolu yaakaaru bo wotul so démé ba jot ca dana nur ay naxey mbaay dana nek ay naxey mbaay ndax dula taxa tedd dula taxa taxé rahmatullahi alayhi المرحوم المولانا الحاج عبد الاحد مكي داكو دان واخ دي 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 دي, دي ون نيت ني ديف نانك سي بات باتو ناتانغ اك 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 اكيول نيت ني دانيو بري دي نيان ناتاغي يالنا يالا ناتال ريومي يالنا يالا ناتال نايت بي موني ناتانغ ياغوت خوتوت خيول مو ياتو كون نان نيان يالا ديف خيول سي ريومي yalna yalla def nawet ci rewmi lolou moy ñaan koku mo xam li xew ñi ci dess ci wëxmu lañuy def kon ñu bayyi xel bu baaxa baax hikma bi hikma la bu am solo te moy ñu rafetal yene yi
lélé nga yaakar dara fum nekut dafa am sam ben xarit bu may yeb bu nek fi ci bless diagne di jaay ay téré mu jakkaro ke señ bi dama fa daan bari lumay dem di jënd ay téré bi may doore ñew ak sama tangor ak sama ciol ak xétu téré yi ma daan jënd ak diko jang ben bis mu ñew dafa na xama dafa gis kuru sama loxo wala amna dal ben téré bu ma ko laaj munema ah yow oustaz yow yaang ci légué manako wa parce que gaay dañu bëggone nax dañu doon nax rek dañu doon nax rek légui yewuna munema bañ la naxé yagna bañ fexé ba nga bayyi sa daré bayji nango am salaire lañ la naxone légui sa daré bayji fayna té sa salaire bi du fa ci say solo est-ce que aka nek deug bari na ko xeb daré bayam lijeenti ba am salaire daara ja fay salaire bi rek la wul ben problème day mujj di won nit ñi naan gennaguma daara yi ba legi manki daara yi ba legi lool yeb wahmu mo koy def wahmu moy tek dara lu mu doonut wala sentu ndariñ fu mu nekkut yalla nañ fa yalla bu seul kon ñu bayiko xel bu baaxa baaxa baax rew mi ñun ñepp ko bok kenn ku nekk ci ñun amna ndariñ ci rew mi kenn ku nekk ci ñun amna lu manal rew mi bu kenn ci ñun xépp la morom mi manal rew mi ndax suko moromam defal mom deful mom duko def ndax kenn mën ta fété rew mi fep bismillah assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah imam daw ñu ngi lay ziaré yalla yalla nangu ziar bi di fétalé ko le seigne diganté rek jerejef yow la kan Boubacar Ba la fi Boubacar Ba bismillah ba wax deug yalla dañuy contane ci waxtaan bi jerejef ba di la ñaanal yalla yalla la yalla bay ak xel amin ba amin ñu bokku ba te yalla musal la fi ñaay setan yeb amin ba ñu ngi content dal ci sakku ñaan ci yow jerejef ba yalla yalla bo la jéggal yalla yalla bo la jéggal amna ci lolo yalla bu mu tass amin ba dañuy ñaan yalla bo gis sa bo ci li ngay def amin ba lolo dal lañ dañ ñaan jerejef ba yow mi ñoko bok kenn ku ne am na njariñ ci réew mi moo tax dama koy wax man li ma séntu woon en tant que ndongo su tuuti citoyen bu ndaw mooy jàpp naa ne bi ñu amee indépendance dañoo waroon jógaat ci lépp xoolaa suñu bopp xam ne ñun ba 1960 mboolem liy formé nit sénégalais bi da ko doon formé pour mu nangoo nekk jaamu tuba bi bismillah asalaamaaleykum aleykum assalaam wa rahmatullah ya imam maa ngi lay ziaré yalla yàlla nangu ziar bi waaw di ziaré waa DGTV yëpp di rafetlu seen liggéey vraiment seen programme bismillah yow la kan am ngeen taxawaay bu baax a baax ci diine ji jërëjëf yow la kan man la Mamadou Médor bismillah Mamadou Médor waaw ya imam maa ngi lay ziar lu bëri di am rafetlu ci waxtaan bi jërëjëf Mamadou Médor jërëjëf tamit mbokk yi seetaan ñu naan wootewuñ waaye wutewuñ dëgg la waaw di jaale suñu kilifa bu mag bi jógee jamono yi fàtte mu ngi wax dëgg yàlla dolli yër ma ne xéwal di wax ne nañu dellu ci yàlla rek ndax yàlla suñu borom dëgg la moom moo ñu fi indi te ba ñu fi indi li sëñ Saalum Mbake daan wax naan nañu li ñu fi indi te bàyyi ñu mooy jaamu yàlla dëgg la kon nag nañu def suñu xel bu mu wàcc mukk ci yàlla dëgg la nay dellu ci yàlla islam moom fàttalante la rek dëgg la ndax suñu borom moom saa yi bu ne day wàcc ruu yi di wàcc yi di dem te ruu yi àlla mu lar waa ruu yëpp ñoo maasee foofu ci kaw dëgg la mais Mamadou Médor ruu yi nag moom bu ñuy wàcc ci suuf par benn la bu ñuy dem ci par benn bi ñii dañuy judd ñii dañuy fàtt dëgg la Mamadou Médor ndax mos naa dégg Cheikh Tidiane ci Almatou mu ne 27 milliards li ko dalee sama Adama ba duñ sosoo ba léegi 27 milliards yoo xam ne ñu suuf si 7 milliards yoo xam ne ñu ngi ci kaw suuf si di dox di dem ak a dikk te lépp nag nekk na lu nga xam ne moo tax sax waaye bis penc junni at la afe kenn ku ne fi nga war a dem dëgg la nit ku ne soo daal ne foo toll yaa ngi ànd ak ñaari malaayika raqibin atibin dëgg la bu tëddee kenn mu ngi sa bopp tiim la kenn mu ngi sa tànk tiim la dëgg la kon nag islam daal fàttalante la dëgg la ndax seytaane dafa bëri doole xam ne dañu seytaane dafa am siyaatin dafa am dëgg la
ba taala dal war nañ bayyi xel di lan li señ touba di waxna mucc ci setan bañ laal yefum deug la ma ngi len ziar baax ñaan jeuf mamadou medor jeuf mamadou medor mom ku bari lu muy wote ci émission yi la wax gor yalla ko yalla fay kan rew mi ñun ñep la soxla rew mi kenn mënu ko fété fep dama koy wax toujours xalé yi l'islam bi kenn mënu ko fété fep té koko bëgg fété fep do ko mujj fété fen rew mi tam kenn mënu ko fété fep té koko bëgg fété fep do ko mujj fété fen kon li ci solution moy fi nga fété nga def ci sa ful ak sa fayda def ci sa jom am yitté fi nga mënta fété nga xamné ñeneena fa fété té fofa fi nga fété ëpp ko solo nga yéné len fa jam ñaanal len ñu réussir fofu fan yi radio yi télé yi ngi tek ay waxu serigne cheikh yu bare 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 xamna sénégalais ñu doy war la ñoom tam ndax wax yoyu yag nañ ko soxla waye ken daw ko deglu bismillah assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah oustad na nga def ñi fi rek yow la kan momour sek na nga def ma ngi sant baba bismillah sek ma sha Allah ngay doon wote émission bi bismillah sek malen ni baba yalla ma ñu lay fay sek ñu lay fay ñu ngi lay sant baax ba jeureuf sek ma ngi la woyé ndar geel la woyé wa gor sek jeureuf sek ñu contane na ci yow yalla na yalla contane ci ñun ñaar yépp ñu gëna neex ci yow moy li ngay wax amul xolos dara lu dul sa mborom lolay jëm tout légui ni baye dara yi buri salaire lolou bo gëna ko sama rabo wax ñu lay sant baax jeureuf ñaan yalla ñaan yalla saxal la amin ñaan yalla yagal la amin sek amin jeureuf ñaan yalla katnal la amin ñu bok ñaan yalla dolli wërtak amin ñu bok jeureuf yalla ñu ko yalla bolé mané señ cheikh fane ñi ngi tégg xam yu bari yo xamné bu yag lañ ko doon déglu wayé déglu wuñ ko tay nak ñu koy déglu yalla baxna yalla lañ ko jëriñu mu wax ju graw fane yi ma déglu ko mune amna ño xamne ño taxaw tem ci yak diine ji ak politique bi mune te diine ëpp na yak politique itam ëpp na yak mune diine bu yakko dootu formé ko am yitté mais xulo kat lay formé politique itam bu yakko dootu formé ko am yitté waye xulo kat lay formé lolou dafa melni tay la ko wax dafa melni tay gannaaw bi mu genné aduna la ñëwaat wax ñuko ndax ñi ngi ci jamono joju jamono yi ay nitu diina yo xamne amatuñ yitté mais ay xulokatu diina lañ ay xulokat lañ ak ay nitu politique yo xamne amatuñ yitté gi jëm ci politique bu jaar yoon yitté ci ar rew mi saytu ko tek ko ci yoon doxal ko waye xulo lañuy liggéey lolu yalla ci yalla mussal ñep ndax du jur jam jur jam ci diina ci du jur jam ci politique bi te bu ko jur ci diina ji du ko jur ci politique bi kon mbokk yi yeen ñu doon top émission bi jotaay bi ngeen togon diko top yalla bu mu neen yalla nako yalla jappé muy jotaay jamu yalla lu ngeen fi degg te muy yiw yalla yalla xiir ci man ko jëfé joomte yi ñu and bor ñaan borom bi mu jéggal ñuko ndax dooma dama joom da ko yomb su ko défé xalé yi nek ci technique bi li liggéey bu rafet bi ñu ñaanal leen jam ak xewal ak réussite ci seen projet te def len mak te barkel len ñaanal kër gi tam kër gi kaddu gi jibe yalla ko yalla doli xewal ak taranga ba kaddu gi gën fe jib comme ni fi yenen kaddu yeb di jibe su ko defé ma ngi len di jox dajé aljuma ji di ñew yalla nañ ci egg te wessuko waye émission bi kum recc man nga ko dabu dimanche ci 7h ci suba ba boba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh سبحانه يعلم كل ما خفي فاجتنب الإثم الجلي والخفي فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز لعل فيه للنبي تبصرة والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص سبحانه يعلم كل ما خفي فاجتنب الإثم الجلي والخفي فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز
لعل فيه للنبيه تبصرة والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص.